salaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi naa ngi nuyu ñëpp mbokk mi di laaj cataracte yi ci baax cataracte yi ci tawat yi bët yi la bokk mu itam te sonal lool bëri lool fu mu ne mu ngi ci ne loo xam ne xëy na day màgg ñu di ko defal ay traitement ba mu àgg yenn day ñu opéré ko lu ci gën a bëri waaye nag ba loolu xaw a àggul yenn day yi nag te loolu booba xewagul mag ñi daan nañ ko faj ci ay tegtal yu bari yu wuute xobi gën daal daan nañ ko baxal di ci naan di ci sëlmu saa soo lekkee naan ci sëlmu baaxoon na ci lool moom sax waaye wàllu bët baax na ci gis nga rëb-rëb bii moom bëri na luy ci tawati bët yi démb rek am na koy wax sax boo xam ne nee na macha allah lu ko sonaloon lool ba mu yeggoon ci sax mel ni lu ñu war a dindi ji wante moom itam rëb-rëb boobu ñu digaloon ko xaañ ci mi noonu mu xoj di ci naan di ci tuuf boo naanee nii rek laal ci sa baaraam rek tuuf bëdi waaye nee na macha allah moom itam rand xobi rand moom itam ba ci ren yi sax mag ñi daan nañ ko xooj moom itam yoo xob yi nga baxal ko moom itam di ci naan di ci sëlmu mooy diw ci tuuf noo rek moom itam mag ñi daan nañ ko fajee lu mel noonu ci wàllu bët yooyu am na sawat garab bu ñuy wax sawatit moom it noonu mag ñi daan nañ ko faje moom itam cataracte boobu di ko baxal moom itam di ci naan di ci sëlmu baax na ci trop bëri na moom bëri na yoo xam ne tey danañ koy fajee lu mel ne gis nga xobi gëng yi dañ koy boole xobi soto àjjana aleykum salaam xobi gëng ak xobi soto àjjana ñu boole ko moom itam baxal ko léegi di ci naan moom itam boole ko di ci sëlmu baax na ci trop léegi asalaamaaleykum wa rahmatullah waa sixatul abdaan maa ngi leen di nuyu di leen siyaar lu bare bare di nuyu di siyaar Serigne Ousmane Serigne Mor Touré ak gaa yu baax yëpp Serigne Ousmane de tey da nga tudd loo xam ne yaa nga fàttaliku bi ngay wax ci waxi kooku dina laaj ci waxi bët yu cataracte ba ngay wax yi baax ci bët ba ciy tudd rëpp-rëpp moom la ma fàttali lu yàgg man de bu ma doonee gone nii jafe-jafe bët laa amoon lool bët yu kafe di xasen di lëndëm nga xam ne samay waajur liñ ci ñàkk ci hôpital yi kenn xamut nu mu toll ay tuufaa yu mel nu ne tuufaa yu ne tuufoo semaine arrêté ko ay fukki piqûre yu tegaloo ay tuufaa yu bula yoo xam ne boo laalee fenn daanaka boo ko fóotee dañ nga du yomb tuufaa yoo xam ne ayu bis nga koy tuufu arrêté ko ak xeetu tuufaa yu ne nga xam ne li ci waajur yi ñàkk kenn xamul nu mu toll man daal dama màgg rek nga xam ne jamono yooyu ma dem daara mujj loolu gàllankoor ma dem njaareem am naa fa lu ëpp weer di traité bët yi waaw di traité bët yi ci docteur bu ñu wax Mariane di fa jàngale jóge daara ja dem njaareem di fa traité bët yi noonu lu ne dañ nañ waaye bi ma demee ba màgg rek mu dañ may laaj sama waajur bu jigéen ma laaj ko waa man sama bët yooyal lu ko mujjoon dindi mu ne ma daal dañoo fajum docteur ba lu ne ñu daj ko ci waaye daa mujj daal nee na génn góor moo leen mujj digal na leen reeni rëb-rëb daal bu ngeen ko amee di ko xooj di ko mu koy tuufoo moom baax na si nee na ma daal loolu ban ko defee ca la bët ya tàggoog man lii rëb-rëb mi nga tudd nag moo ko fàttali waaye reeni rëb-rëb yooyu man defoon naa du ma màggaale ay bët moom defoon nañ ne du ma ko màggaale waaye sama yaay nee na ma reeni rëb-rëb daal ban amee ku leen ko digal ban ko jëfandikoo
di ko ci toqal di ko tuufoo nee na ma ca la mujj ne jeexe tàkk lu mel ne musuma dal yàlla xam na ko. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ daara kay alhamdulilah wa shahida shahidun min ahliha ñu ñaan yàlla mu boole defal tawfiix dëgg la de moom de waxtu wu ne nga dégg ci garab yi lu mel noonu loo xam ne moom borom day dem ba jeexal daanaka nga naan ci man ak xam-xam yépp waaye terewul suñu borom fekk ko ci lu mel noonu loo xam ne rek lu jege loolu moom macha allah ne yàlla gën a doole tawfiix rek